Mbokk yi ak xarit yi ñuy sétane ci seen comtv.com tey di jeudi 16 mars 2017 ku nekk xam na ni kii di xalif bu mag bi di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nelaw na mu nekk perte bu mag ci Sénégal waaye également ci li nga xam ne mooy umma islamique bi. Seen comtv.com daa def déplacement ak dérangement ngir jox leen li nga xamante ne moom mooy actualité bi xew fii ci tiwaawoon. Ki nga xamante ne mooy le président de la République Macky Sall daa dina def déplacement ak dérangement. Gis ngeen ko convoi bi nii mu nekkee di dem fii nga xamante ne mooy tiwaawoon. Daanaka sax fii ak 7-6 minutes rek président de la République dina yegg si fi nga xamante ne moom mooy tiwaawoon di dëkk bu mag bi ngir def li nga xamante ne moom mooy jébbal njaalam li kii nga xamante ne moom mooy xalif bu bees bi di Abdul Aziz Sy Al Amin. Waaye également jébbal njaalam ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Sy ki nga xamante ne mooy doomu xalif bi nga xam ne moom moo nelaw senicomtv.com daal di def déplacement ak dérangement ngir jox leen li nga xamante ne mooy événement bi xew fii ci tiwaawoon en live.